Je m'appelle Bakary Doukara, président de la commission culturelle de Saly, accompagné de Fakoli, artiste, et de Fodé Sidibé, artiste aussi. Monsieur le président Doukara, ndax mën nañoo xam tey lan moo waral daje bi fii tey si Saly. Daje bi c'était tout simplement
faire plaisir aux acteurs culturels à travers la fête de la musique. Ñu amoon yéene bu baax fêté ko vraiment gars yi happy mais yàlla ak dogalam bon taw bi comme plein air lañ ko yéene woon def pour une première fois mais mu taw bu métti ce qui est dommage que au fait public bi dem yenn prestataires yi dem voilà ñun ñoo des fi assister ñi nga xam ne ñoo fi des ak ñun parce que mënuñ dem bàyyi leen fi parce que ñun ñoo woote voilà. Un immense plaisir parce que lu ñu waxante woon ak ñoom ñëpp ñoom def nañ ko ils ont tous fait le déplacement ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon gérer sonorisation bi aussi ils étaient là depuis ce matin donc pour man mbégte la nit ki sàmm kàddoom public bi aussi vraiment uyu suñu mbégte la woon pour man malgré ce qui s'est passé ñu comprendre rek ne incha allah dinañ ko waaj doon ak peut-être d'autres supports yi nga xam ne même su fekkee dina taw aussi bon fekk na fagaru nañ ba pare quoi mais nous sommes en projet yu bëree bëri bi ci juutu mooy bi ñuy sant yàlla jóge ci bii dañ bëgg a sóobu ci Saint-Sylvestre bi mooy fin d'année bi comme dañu gis ne tout le monde tout le département presque converge vers Saly le jour du 31 décembre ñun ñu am innovation ne dañu war pourquoi pas comme ñun la ñuy fekk ci Saly ñu xool nan la ñu mën a defee benn podium ba nga xam ne bu ñuy accueillir minuit les artistes les talentueux comme ñoom Fakoly nekk sur scène def des chansons des acapellas des playback pour mën a accueillir cette nouvelle année di ci am yaakaar aussi bu baax a baax ndimbalu conseil municipal bi parce que lii boo gisee ñu mën ko ñoom ñoo ci jàpp ñun am nañu volonté bi ñoom ñu jàpp ci donc dañ leen di ñaanaat rek Saint-Sylvestre bi seen i gan ñooy ñëw di jóge un peu partout des Sénégalais yu bàyyi seen quartier yëpp bàyyi seen dëkk yëpp ñëw war a ñëw donc ñu ngi leen di tàllalaat loxo les acteurs culturels de Saly surtout pour que nu nu organiser woo si organisation bu civilisée ba egsi fi ñu jàppaat ci rek waaw sant yàlla rendre grâce à Dieu rek parce que fa dëgg yàlla média moom kenn amul seen fay te gis nañ bon liggéey bu mucc ay bi ñuy def surtout média bi nga xam ne ni c'est virtuel ndax ñu ngi jàppale gars yi nga xam ne dañuy am nostalgie ci Sénégal nekk bitim réew tey ji émission boo leen jàllalee seetaan nañ ko un peu partout dans le monde donc loolu dañ koy rafetlu seen liggéey boobu di rafetlu aussi bon effort yi ngeen di def yëpp ak conseil yi ngeen ñuy jox ñun pour que ñuy mën a ñëw di leen jege di mën a échanger ak yéen déjà amuñu seen fay donc loolu bon visibilité boobu gëm nañ ne bon dinañ continuer di ànd ak yéen di leen solliciter à chaque instant que ñu dëkkmal événement. yan kàddu ngay tijjee. waaw sant yàlla sant bu baax sunu conseil municipal bi nga xam ne nii fa dëgg yàlla bàyyiwuñu benn yoon mais sant aussi acteurs culturels yi nga xam ne nii fa dëgg yàlla saa yu ñu ootee ñoom ñëpp ñu def déplacement bi ñoom luñ ciy liggéey man mi di président sax genn wàllam duma ko liggéey sant leen aussi ci seen disponibilité à chaque instant ma leen soxloo ñu ñëw à chaque instant ñu amee idée bu rafet rek balancé nañ ma ko mais sant aussi massawu public bi nga xam ne nii amoon nañ yéene tey fêter la fête de la musique au 21 juin bi nga xam ne nii moom la nekk donc sant nañ presse bi sant tout le monde merci jërëjëf. waaw man daal maa ngi leen di nuyu di leen sant parce que comme ni ñu ko waxee rek presse moom lu am solo la moom wax dëgg yàlla ñu ngi leen di nuyu si le fait que ngeen ñëw wii si ñu et que aussi tamit jour bi moom yàlla ni la ko nammee aussi mais di remercier ñi nga xam ne ni déplacé nañu partout ñëw wuy suñu et tout ça franchement ñu ngi rafetlu et tamit di ñaan yàlla aussi mu sax fi nga xam ne ni chaque année day doon ji li nga xam ne ni dañ koy organiser léegi moom duñu bàyyi moom wax dëgg yàlla lii moom commencement la te xam naa ne yàlla moom si tamit si suñu président bi la ko dogalee parce que yàgg nañ fi fii la ñu màggee si Saly gi mais tey jii fête de la musique moom bu mel ni moom ñu ngi koy doog a am si Saly moom wax dëgg yàlla waaw di rafetlu loolu
waaw xanaa di accompagner maanaam suñu président bi parce que je crois que ni benn loxo mënta takk tubéy il faut mbooloo mooy doole donc vraiment ni lii moom man mi personnellement dama décidé moom def si sama kéemtu lay kàttal moom pour maanaam avancement au Saly et culture au Saly aussi maanaam lépp loo xam ne lu ñuy kii daal avancement au Saly daal moom. Voilà, donc 20 ans sa carrière musicale, voire même 13 à 17 ans. à Saly. Non, waaw. Plus de 15 ans. Bah, plus de 15 ans. Voilà, plus de 15 ans, j'ai pas fait encore. Fakoli ak ay projet. Bah, xanaa di jàppale les jeunes talents parce que dama ubbi sama label FC Production di produire des jeunes talents. Et en même temps aussi man ma dellu si scène bi d'ailleurs sax am na benn single bu ma jénnee il y a 2 semaines ñu dem de tudd et ñu ngi si waxtaan daal ak sama staff comme quoi voilà léegi spectacle yi commencé tournée yi commencé et bientôt xaar lañu daal moom waaw. gëmantu bi naaw na ndax waaw fa nga laal na enfin waaw xaw ma ndax foofu la mais je suis septième non mais c'est parce que en fait xam nga lépp loo gis rek si àdduna jàmm la ñuy laajte la ñuy ñun ñëpp moom la ñuy wut moom la ñuy ñaan donc voilà chanson bi ça parle de jàmm daal nañu dem si jàmm voilà. barki démb sax laa jóge Dakar d'ailleurs sax looloo tax sama coono gi nii maa ngi def tournée télé yi di def promo bi ak yooyu noonu donc tooguma tu sais c'est la première fois d'ailleurs sax ma def promo pour te dire pour wane ne tamit aussi ñëw ma pour delluwaat ginnaaw wala dama ñëw pour toog parce que yow laa doon xaar ba ma ko jénnee c'est juste chanson bi moo demal boppam musuma toog ci télé maanaam comme ni ma toogee ni bokk je n'ai pas toog ma ci woon lu bari peut-être ay quelques-uns peut-être su bëree peut-être 3 la mais ñu dem bu mu jénnee ba léegi j'en ai fait quoi damay bañ a citer dafa ne voilà mais bon j'en ai fait déjà 7 télé yi nga non astafurlah 6 télé waaw donc maa ngi ci kawam waaye maa ngi lëkkaloo ak say collègues ak yooyu noonu pour promo bi ba ñu xaale ñu année prochaine incha allah pour fête de la musique. Merci. Asalaamaaleykum voilà man c'est Fodé Sidibé artiste plasticien nekk aussi membre ci commission culturelle et puis di leen accompagner quoi et puis ci lépp quoi voilà dëkk Saly depuis très longtemps. yow xam nga ci dara Saly Ñax-Ñaxal maintenant je suis à Saly Vélingara en plus aussi ben voilà liggéey bi yaatu na daal c'est-à-dire que génn na Saly daal voilà. non mais attends rafetlu ko rek sincèrement c'est une première comme ni ko sunu président bi waxee ak Fakoli ni mu ko waxee léegi nii c'est une première sincèrement cri de cœur la woon. suñu xoolee réunion yu ñu ci jotoon def di wax mais musiciens yëpp en tout cas les musiciens dañoo taper sur la table ne non il nous faut notre fête de la musique et c'est fait bon lu ci jot a xew xam nañ ko mais quand même gars yi bàyyiwuñu parce que soo xoolee ci bunt bi gars yaa ngi tëgg c'est-à-dire que ñun ñi ngi continuité la yàlla ñëw nag mën-mënam taw bi gàllankoor nañu malgré que mu doon taw sax gars yi dañoo nekkoon ci taw bi. donc mu taw bi aussi persister y a aussi les nag ñu yor sono yeeg yooyu bëgguñu leen yàqal ñu mujj gi indi ko fii bon gars yi ñu yor percu yi nekk ci biti di tëgg donc vraiment fête de la musique passé nañ fête de la musique voilà. bon voilà c'est vrai que parce que soo gisee c'est nous dans nous parce que pour une première sincèrement. Saly yàgg na ay association yàgg nañ fi am ay plasticiens yaa ngi fi musiciens yaa ngi fi ñuy def spectacle ñi ngi fi ñuy def ballet yaa ngi fi mais pour une première artistes yëpp dajaloo regroupé di xàccandoo di doorandoo parce que soo gisee tey artiste musique fête de la musique normalement c'est pour les musiciens man je suis un artiste plasticien mais lan laa leen mënal mooy ma def fond de scène bi peut-être du li ma def à l'immédiat comme affaire bi daf ñoo xaw a bett dama dem village des arts Ngaparou foofu am nañ fa fond de scène plateau bi ñuy utiliser ak benn artiste ma koy saluer de passage di ko remercier aussi ci disponibilité am ak coup de main bi mu ñu apportel Bassirou Sarr
fond de scène yu muy utiliser te mun naa wax ne fond de scène bii ñu utiliser fii man xam naa ne peut-être des grands musiciens joué nañ ci parce que moom il vit en Allemagne te xam naa Salif Keita ak musiciens yu bari donc du coup moom la ñu récupérer indi ko bon en dehors de ça aussi am na benn affiche wala benn banderole bi ma def à l'improviste bon je suis remercier aussi monsieur le maire parce que photom la après ñu def à côté fête de la musique exposé woon nañ ko après bi mu commencé taw lañ ko dindi bon j'avais prévu aussi parce que dafa coïncider sincèrement dafa coïncider ak ñun suñu biennale des arts visuels au Sénégal mu doon ma manifestation bu rëy partout au Sénégal artistes yi di wane seen liggéey de 2 ans parce que tous les 2 ans lañ koy def à Saly il y a eu des biennales off bëri nañ fi trop man j'en ai fait def naa fi lycée Jacques Prévert def naa ko j'ai village des arts def naa ko ak sama kër aussi def naa ko mais mu tombé ci fin biennale bi ma ne woon nag damay ñëw pour def benn performance ça veut dire que ma def benn toile en live toile boobu normalement sax dañ ko waroon may vraiment monsieur le maire may ko la mairie de Saly parce que sans ñoom lii du am sincèrement donc gis naa ne vide culturel bi ñu doon jooy ñun Saly mi ngi dañ avec cette nouvelle équipe en l'occurrence remercier aussi Bakary parce que artiste la acteur culturel la soo gisee ñun ñëpp ñu ñëw wër ko dafa woote spontanément ñëpp ñëw loolu dafa raar bi ñu ñëwee nag ñun ñëpp dañ ko ne dañ lay apporter suñu coup de main parce que suñu biir nga bokk looloo waral lii yëpp te ni ko Fakoli waxee c'est sûr que il y aura d'autres choses désormais les acteurs culturels musuñu seetaan Saly moi je le dis toujours peut-être dafa desoon tuuti dafa amoon tuuti fissure entre la commune entre les populations et les artistes mais c'est normal parce que dañoo nekk dans un milieu touristique ku nekk aussi di wut gagne-pain mais les artistes n'ont jamais été à côté lu fi jot a am toujours artistes yi ñi ngi ci ñoom ñooy animer ñoom ñooy indi programme parce que touriste bi dafay ñëw mais il a besoin de programme du ñëw rek nga koy seetaan donc koy indil na ko moi je propose ceci cela ñun nag li ñuy dox moom mooy créer un programme annuel muy am ay festival lu ne mu fi am te am aussi comme man li muy yëngu art plastique muy am aussi des expositions muy am aussi je le dis souvent président ma ne ko ñun dañoo war a am sunu grand prix lan du maire de Saly pour les arts visuels les arts plastiques comme nu mu ko mun a amee ci les musiciens mun na ko am aussi ci art plastique chaque année artistes plasticiens yi ku nekk génnee benn œuvre am ñu def benn exposition bu rëy mu am ñu décerner prix dina tax aussi artistes yi ku nekk aussi dans son coin ngay gën a rafetal sa liggéey ngay gën a sellal sa liggéey parce que dañoo nekk dans l'international te ñu fiy ñëw mais ban la ñuy am un coup d'œil la ñuy am un regard neuf la ñuy am du Sénégal lu ñu fi gis rek dañ naan Sénégal la donc ñun que ça soit les artistes plasticiens que ça soit les musiciens ñuy def ballet que ça soit même la population locale dañoo war a taxawaay gu rafet parce que ku fi ñëwit di nga yóbbaale soo yóbbaale ngalla ñun dañoo bëgg ñu yóbbaale lu rafet aussi ku fi ñëw aussi programme culturel lu ñuy def ak manifestation culturelle lu ñuy def moo xam ci musique bi la moo xam ci théâtre bi lu mu mënti doon ñun ñu wane suñu aada ak suñu cosaan ba nga xam ne nit su fi ñëwee it dana xam ne sénégalais yi kat lii la ñu bëgg lii la ñu bañ lii mooy seen aada lii mooy seen cosaan donc du coup dina wàññi lu bëri dérive yu bëri dana ko wàññi. waaw mot de la fin nag mooy mot de remerciement en l'occurrence la commune de Saly de par le maire sunu président bi di remercier aussi sama collègues yi les artistes ñoom ñëpp dañoo ñëw. di remercier aussi la population locale di remercier aussi comme dañoo nekk dans un milieu touristique aussi te y a eu des touristes qui étaient venus voir di leen remercier aussi di wax ne rek Saly ñun ñoo ko war a mën a defar donc il faut ñu jàppante ku nekk jàpp ci Saly mën a jëm ci kanam foo mënta toll ci Sénégal ou bien ci Afrique bien dans le monde ñuy dégg Saly destination Saly ñun ñu jaay ko ñun ñoo ko war a jaay jërëjëf